allo salaamaaleykum man la maam may ñëw ci live bu ndaw di waxtaan ak yéen di nuyu sénégalais yépp en même temps di nuyu suñu mbokk Afrique yépp parce que gis naa ne tey nakar bi ñu am Sénégal wéetuñu ci mooy africains yépp panafricains yépp tous les panafricains nous soutiennent mu nekk loo xamante ne ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax parce que tey li ñuy dund Sénégal moom la dëkku africain yu bari dund léegi dañu génn ci dañu nekkoon ci benn combat boo xamante ne on l'a commencé depuis 2017 ñu sekk ko vrai lion maa ngi nuyu bu baax a baax ñu sekk ko ak kenn ki ñuy wax Macky Sall donc depuis 2017 aussi parce que am na ñu bari naan non combat bi Macky Sall toog na jeex na il faut passer à autre chose non c'est pas fini tey Macky Sall daf ñu tuuc ko jamais il aurait pensé dans sa vie que ne mën nañu jóg ba tàggeel maa ngi nuyu baax a baax Macky ku ko ne woon ne Mario, ça doit être papa. Il faut répondre. Macky, jamais il aurait pensé que ne tey population sénégalaise ils sont capables de faire ça mooy xale day def liggéey boo xamante ne bu leen ko xeeb parce que da doon def di def il pensait qu'il avait tous les pouvoirs xamuloon ne ñun dañu am suñu xeex dañ ci am feem mooy tey on n'a pas besoin d'avoir tous les xam ne naa leen yéen a gën a fort Macky Sall sauf que da ngeen ignorer seen pouvoir yi ama saaxo may nuyu bu baax a baax Aïda Amar yéen ñëpp ci dugg xam nga nit ku maîtriser wul ku am pouvoir yu bari te minimiser ko ñun moom loolu moo ñu daal on a beaucoup de pouvoir. Dis à papa je l'appelle après. On a beaucoup de pouvoir mais on minimise nos pouvoirs tey ci dem toj këru ministre yi ci dem toj TFM BFM RTS loolu lu tuuti la suñu pouvoir yi ñu am mooy dañu testé tuuti suñu pouvoir mais des na yu bari paquet léegi balaa ñuy génnewaat yeneen munitions yi farine dafa def marche arrière ne ñii yu ñu jot a ñamal saf na parce que dégg naa Birima daa jël njaboot ba daw juge bii nii parce que man foogoon naa dañuy def yëfu góor man je pensais que ils allaient faire un homme à homme quoi ñu joxante kurpañ léegi da ñoom ñëpp ay tapet lañu juge bii nii Samba Sall bi di góor a ci tribunal bi moom dafa yóbbu njabootam ñu daw moom sax dafa daw mooy bi ñu commencé di yuuxu tuuti rek lui il a plié bagage hop dévaliser kër dem toog tey lii mun nañu permettre nañu xam yan nit la ñu amal affaire au fait parce que man mosuma woon xam ne Maître El Hadji Diouf il est en location parce que ni muy rëyee làmmañ yooyu di wax quand j'ai su qu'il était en location je me suis dit kii nag rëy làmmañ bi yëpp pour farine di ko fayal loyer la donc loolu yëpp tax na ba ñu xam kan ak kan ku toog ci télévision bi kii et kii tax na ñu xam kan mooy kan xale yi bu ñu yem foofu xeex bi du xeexu président Ousmane Sonko c'est un combat des Sénégalais parce que tey Macky Sall Talla Fatima maa leen nuyu baax dafa jël ay nervi ay ponkalum góor yu mat góor di leen fay ñuy tiire suñu kaw yàpp suñu kanam yi Daouda maa leen nuyu baax Macky Sall yàpp na suñu kanam yi dem toog ci télé bi defalu leen 1 minute de silence parce que moom pour moom nervi yi ñi mu rey ay xar lañu ba mu doon wax mu jël lépp buux ko président Ousmane Sonko moom buuxul boppam dara te pourtant c'est lui qui a tué c'est ces nervis qui ont tué mooy ñun peut-être ay dégâts matériels la ñu am mais moom il nous a tué et ce mot tué là il y a pas beaucoup de gens qui en parlent il faut mettre l'accent sur le mot tué rey nañu ba rey benn xale boo xam te ne am na 2 ans am na 12 ans du moins xale bu am 12 ans bokk na ci ñu rey tiire ko mu dee kon Macky Sall c'est un criminel léegi nag vous avez un président criminel il a reculé pour mieux sauter mooy xale yi
gis nga Macky Sall bés bu jógaatee maam da leen di wax rek parce que Macky Sall il faut être sadique bés bu jógaatee ba jàpp président Ousmane Sonko bu leen dem bule ko jàppale bare da ngeen commencé ministre ba fa nekk ngeen di toj këram député bi ngeen toj këram ngeen toj këram ngeen di toj doomu ministre bi ngeen dóor ko doomu ministre bu ngeen ko mënee rey ngeen rey ko ni nga bu ngeen commencé noonu il va vous respecter mu rey ngeen rey doomu ministre mu rey ngeen rey doomu député di nga bu ngeen commencé di rey seen mbokk yi ba député yi xam ne bu ñu defee le con dans l'Assemblée nationale on leur donne des fessées dehors dañu am seen liste kër yëpp teg nee naa leen xeex bi il faut ngeen nekk xeex nit ku dëgër il faut que vous restez dur et tenace xam nga bi fi Assane Diouf doon yuuxu en 2017 tu comptais les gens quand on manifestait qui sortaient dehors ñuy toog di sensibiliser ba tey bu ñu yuuxoo bu Macky Sall joxoñee kenn ñëpp génn kon tey on est en train de monter tey le fait que j'en veux pas le fait que ñuy sensibiliser ñëpp nit yi di ñëw suñu côté ñun suñu armée mu ngi yokk moom armée mu ngi wàññeeku mais Macky Sall natt na leen xool na ne nombre de nervis yu mu am maîtriser wul population bi ji nga bu leen maîtriser woon Macky Sall day tëj président Ousmane Sonko continue di leen tirer ak affaire yooyu noonu mais dafa dellu ginnaaw parce que xam na ne maîtriser wul population bi te seen sakkat xaju ci moom mooy boo leen di sakkat buy sakkat ngeen koy génnee ci palais bi. Léegi prochaine fois attendez-vous à ce que le gars il ait le kilo de recruter d'autres nervis un peu partout. C'est ouvert en haut? Non, prends la clé. Un peu partout en Afrique dina yokkaat encore armée nervis. Tey Macky Sall dafa reculer pour mieux sauter. Attendez-vous à ce que Umpalo yónnee ko ay nervis. Attendez-vous à ce que mu jëli ji ay nervis Mali mooy la fa nekk noonu. Attendez-vous à ce que mu dem jëli ji ay nervis fële Gambie ñëw indil ñu pour ñu ñuy dóor di tirer si ñun parce que dëkk yooyu yëpp dafa am ay bandits yoo xam te ne dañu soxla liggéey parce que tey Macky Sall dootul defati confiance nervis yi nekk Sénégal mu nekk benn. Macky Sall est bien armé mais en plus de son armée nee nañ leen dafa jël ay nervis yoo xam te ne dafa am ay nervis yoo xam te ne siège PS lañ leen recruter parce que PS avait des nervis tey PDS avait des nervis ñoom ils ont toujours été dans un politique de banditisme moo tax xale yi bu ñu la naan politique slogan bandit mooy parce que ay bandits ñooñu mës di diriger et c'est pas normal qu'un président de la République boo xam te ne am na armée c'est pas normal à côté de l'armée président bi am ay milices c'est pas normal loolu dafa war a dagg pour mu dagg nag xale il vous reste une chose à faire nga benn nervi boo leen gis ci mbedd bi muy ñammi ne dafay dem ci Macky Sall ñu koy fay 15 000 francs par jour pour mu rey nit yi yëm leen xool fi mu dëkk da ngeen koy dóor ba dagg xuur yi da ngeen koy jongalaat muy boo ko defee góor dootu amati puissance mooy day wàññeeku wala ngeen wekki ay bëñam il faut être sadique ba nga xamante ne bu dematee ci Macky Sall du ko recruter parce que bu ñuy recruter armée dañuy xool ko xamante ne bëñam mët na wala ngeen dóor ko dóor ngeen lakk làmmañ bi ba nga xamante ne dootu mënati lekk pendant 10 jours day jeex day perdre 10 kilos bu demee ci Macky kenn du ko recruter il faudra ngeen jël ay méthodes yu draconiennes pour dresser ces nervis là bu leen rey de da nga leen di nokk ba ñuy bëgg a dee ba nga xamante ne dootuñu mënati toucher 15 000 francs nervis yi bu ñu xamee ne léegi boo ak dëkk bi bu ñu tasee ñoom dañ leen di dóor déjà ils vont faire attention après nañ leen ne
nañ arrivé à un moment Macky Sall dinañ indi ay nervis yoo xam te ne dañuy kagule ñëw di tiire ci yéen léegi genre nervis yooyu noonu di kagule xale yi dañ am tuuti espion yoo xam te ne dañuy topp nervis yi kagule yi parce que duñu fanaan foofu ñu leen di yóbbu dinañ fanaan forcé fenn ñépp ñu leen nervi leen gis ngeen leen ñu meloon di tiire ci nit yi ñenn ils vont te dire non les nervis font semblant ils font pas semblant ils sont bêtes parce que tey Macky Sall da leen di droguer leen parce que duy xam fu seen xale yi nekk di wër di doo nit yi léegi nag nervi yooyu noonu da nga leen di nokk ba seen xel yi dellu si waat parce que yéen xam ngeen un drogué quand il est en manque wala un alcoolique même kiy tux cigarette sax yenn saay bu nekkee en manque amul xaalis dafay say léegi na ñooñu par tous les moyens boo leen newee demal rey maam sax pour ñu jox la 15 000 francs dañuy dem rey maam léegi genre nit yooyu la Macky Sall jël regrouper leen pour dresser ñu ñun yi ngeen ministre de la justice waxul ci nervi yi kon daf ci ànd qui ne dit rien consent Aïssata Tall waxul ci nervi yi ñoom ñun ñuy toj lañuy wax de te ñun lu ñu toj ñun ñoo ko moom parce que ñun suñuy këru sàcc yooyu lañu toj xale yi lañuy toj yëpp demuñu kër jaambur toj ñi sàcc ak ñi nga xamante ne tey jii c'est des emmerdeurs de la société ñooñu lañu dem toj seen kër mais ba léegi Aïssata Tall ba nga demee foofu naan les casseurs ak yéen ñëpp di naan les casseurs yéen xam ñu war a corriger yéen la ñu war a corriger yéen sàcc yu gën a mag yi sàcc yi nga xamante ne tey jii nii dañu commencé di leen jox leçon parce que depuis l'indépendance jusqu'à présent mosuñu jox leçon un politicien voleur c'est la première fois yéen a nekk yéen leen def ci analyse c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal ñu ne la population bi am nañu audace dem di toj kër ministre yi leen sàcc di récupérer seeni affaire c'est la première fois dans l'histoire da ngeen commencé woon loo xamante ne def loo xamante ne man maam je me sentais vraiment bien dedans mais vraiment bien dedans xaw na ralentir tuuti mais xaw na baax aussi parce que ci biir groupe le fait que président Ousmane Sonko génn tempéré baax na parce que bu ñëpp meloon ni maam deret yëpp day tuur il faut mu am ci groupe kuy tempéré ak koo xam ne pour mu mun a am équilibre parce que bu amuloon suñu genre yi di xamba pour ñuy toj Macky Sall du dellu ginnaaw donc dinañ am ñuy xamba quand il faut ñu xamba mu am ñoo xam te dañ fiy nekk pour tempérer comme président Ousmane Sonko pour que affaire bi dellu si waat ci norme parce que na la ne attention instant bi ñi ma àndal am na ñoo xam te ne c'est des extrémistes je peux pas les contrôler sama ñu mel ni maam président Ousmane Sonko mënuñu contrôler moo tax xam naa da ko war a wax ne fais attention parce que ñii man waxuma leen kaay dóor Macky mais ñoom seen bopp ils sont capables de se sacrifier pour leur propre avenir parce que ñi dóor ñi dem toj ils l'ont pas fait pour président Ousmane Sonko ils l'ont fait pour leur avenir pour sauver leur avenir léegi da ngeen am arme bu fort yi nga xale koñ yi nga xam te ne milice yi dañoo dem foofu di toj dugg ci kër yi di leen pistolet je vous dis une chose xam nga nu leen war a def day dem xool maire koñ bi parce que maire koñ bi boo xulee dara ça veut dire qu'il est dedans il est en connivence dem leen ca këram ngeen taal ndayu këru maire bi wala député ba nekk ca koñ ba bokk APR di nga œil pour œil dent pour dent nervi bu ñëwati pistolet nit ci biir këram ngeen am fulla bu day ni kii ñeneen ña fa nekk voisin yi ñooy dem taal ndayu kër maire bi pas ñu dóor de pas ñu tiire de mais voisins yi ñooy regroupé wu comme ça mu nekk responsabilité partagée ngeen dem taal ndayu kër maire bi parce que maire yi aussi dañu war a assurer sécurité waa dëkk bi mais bu fekkee ne maire yi dañ leen di indil ay nervi yéen a ngeen xam noo leen di gérer seeni nervi parce que bu fekkente ne yéen mënoo leen jot nervi bi ndax dafa ponkal ci biir koñ bi maire bi nekk ci koñ bi am na kër doomam bi dañuy jàngi école am nay mbokk bu bokkee ca APR ngeen dem régler seen compte c'est comme ça qu'on règle le compte avec un gouvernement sauvage bu Macky Sall defee yëfu nit c'est-à-dire mu respecter droit yi
respecter ak yelleefu nit yi lañu waxante ca ngundu ginaar ba parce que lañu waxante ca ngundu ginaar ba ñu bari dégg nañ ko chef de l'opposition moom on en a rien à foutre mais accord ya ngeen defante ca ngundu ginaar ba muy négociation yooyu noonu fexeel ba nga respecter élection municipale yi fexeel ba nga def élection législative yi fexeel ba nga xamante ne fichier électoral bi dina jaar yoon parce que Macky Sall gis naa la li ngeen nekk di lijjante li ngeen laamisoo ci suuf démb bi nga ñëwee ci sa discours bi A ba Z gis naa ne li nga laamisoo li nga signé foofu ba léegi ubbi woo ko sa gémmiñ ak libéré 800 personnes yi nga tëj ca kaso ba léegi ubbi woo ci sa gémmiñ da nga libéré rek président Ousmane Sonko léegi ñeneen ñi da nga leen jël otage pour ñun saay bu ñu defee dara nga dem torturer leen ma leen wax ne def leen tout ba Assane Diouf génn parce que tey étiquette bi nga xamante ne moom lañu Macky Sall bëgg a koleel muy terrorisme dafa jël koo xamante ne tey moom la ŋànk rek te koo bàyyi muy Assane Diouf parce que ba mu nekkee États-Unis dañ koo fenal Babacar Diagne directeur RTS daf ko fenal foofu noonu mu ne Assane Diouf terroriste la looloo tax ñu jëlee ko États-Unis indi ko fii léegi nag quand je parlais de Clédor ñëpp naan oui Clédor nee naa leen Sora Diagne boobu noonu dafa bokk ci affaire bi Clédor dem yónnee benn audio bi lu mu ci wax waxul Guy Marius Sagna waxul kenn dafa ne Assane Diouf il a dit Assane Diouf réunir na booy nekk Pikine dañuy passer action loolu la wax ci audio bi dama lay wàccal live bi rek pour que bu subaa c'est pas pour un rien ñu pousser Assane Diouf ba mu dem fekk ci président Ousmane Sonko damay wax rek ñii c'est des psychopathes Assane Diouf ji nañ ko terroriste indi ko c'est faux def nañu en sorte que mu am émeute Assane Diouf nekk na ci move bi dugg na ci mouvement yi te pourtant Assane mosuloon dugg ci ay mouvement ay manifestation mais sûrement y a eu quelqu'un qui l'a poussé pour que ñu faufiler ko dans la masse pour que ñu mun a wax ne ñii ay bande de terroristes lañu parce que Macky Sall dans sa tête il est toujours dans son film de terrorisme léegi ce film de terrorisme là il faut qu'il trouve des éléments yu muy jël fusionné ko ba nga xam te ne du point de vue international dina déclarer ne Sénégal am na terroriste ba français yi mun koo indil ay militaires armés ñoo renforcer pour que yéen boo leen bëggee génn seen buntu kër yi ku nekk ñu ne leen toog leen parce que dëkk dafa am terroriste moom dans sa tête yeneen xalaat ne Macky Sall du wax 3e mandat yéen Macky Sall dina leen génneel ay milices vous avez vu les milices nit ñëw di la teg si sa xalka ne Macky Sall du def 3e mandat nga koy gëm te mu wóor ko ne ak milices yi tiire ci kaw xale yi nii bu fiy génn dem kaso man xam nga kañ laay gëm ne Macky Sall du am 3e mandat je serai comme Thomas que du présenté wu 3e mandat mooy bés bu Macky Sall wàccee mais Macky Sall ak conneries yi mu def yëpp ak milices yi mu def yëpp ak policiers yi leen dóor yëpp vous pensez que bu jëlee ay nervis yu mel nii c'est pour ne pas faire 3e mandat Macky Sall dafa assise ci 3e mandat Macky Sall idolam mooy Sassou Nguesso tey Macky Sall ji nga fu mu nekk nii 3e mandat bi jaral na ko mu jël ay milices yu bari teg ko fi mooy xale góor yi dem toog naa non dañuy toog ak yooyu noonu le combat ne fait que commencer on n'est que le début parce que léegi mu ñu commencé woon vraie facette dictateur avant da doon jàng nu ñuy defee dictateur léegi nag école primaire CI dictateur la Macky Sall toll mooy buy dugg 3e mandat bi lay doon dictateur véritable dictateur léegi su ko defee yéen dina leen traumatiser leen xam lu tax muy génn di rey nit yi nii pour que yéen ngeen tiit tey daf leen bëgg a defal terreur parce que xam na ne nit bu gisee nit mu tiiree moromu nitam nii ci pistolet kooku dee ci saa si da ngay terroriser bu subaa doo fa jaaraat parce que da nga naan nervi yi dañuy reye nga toog sa kër xale yi aussi pareil boo gisee muy tiire di tiire Macky Sall nee na leen nee na bu manifestation amee boo tiiree ñaari nit ñett buñ ci deewee sénégalais yi dootuñu génnati
kon li muy def nii moo ko tay parce que ñi muy tiire du ay doomam doomu jàmbur la c'est les enfants des autres qu'il est en train de tuer tey vous a fait da leen jaay ruse dóor nañ ko 1000-0. Comment Macky va justifier les Auchan qui ont été cassés? maa leen di poser question bi tey ministre yi nga xamante ne tey ñoom la ñu toj seen kër ak Mansour Faye banque bi ñu dévalisé 200 millions ak ni ñu retardé l'économie du Sénégal pendant 3 jours. Est-ce que vous vous posez la question comment Macky Sall va faire demain? tey dañu dóor Macky Sall 1000-0 mais man jusqu'à présent Macky Sall bu cuune bii saay bu ma xëyee dama naan fan lay wutee jee xaalis pour mën a combler déficit bi ñu ko def pendant 3 jours loolu sama xel ci la nekk matin midi soir naka la Macky Sall di fayee déficit bi te xam naa ni ma koy xalaatee moom noonu la koy xalaatee Macky Sall dina wàññi li ngeen di lekk tous les jours. Vous allez me dire comment? Parce qu'il va augmenter le prix du riz. Prix ceeb bi bu yokkoo yow boo daan lekk 3 kilos par semaine amanaa 2 kilos ngay lekk wala 1,5 kilo. loolu dina ko def ñi nga xam te ne dañu nekkul APR tem ay entreprise on va augmenter leurs impôts loolu Macky dina ko def. ñi am xaalis nekk ci banque yi Macky Sall na xool nu mu leen di roppatee seen xaalis Sénégal moo nekk dëkk boo xam te ne boo demee di déposer sa xaalis banque sax da ngay fay du jamais vu mais loolu yëpp c'est des moyens de récupérer l'argent. Essence bi ngeen di jël car rapide yi loolu yëpp dina yokk pour combler déficit bi. Après, est-ce que Macky Sall dina changer comportement? Point d'interrogation. Est-ce qu'il va être plus doux? Point d'interrogation. Ça m'étonnerait. Parce que Macky Sall yenn saa yi dama ne est-ce que cerveau bi parce que dégg naa tubaab bi dañ koy def li génne lépp lu humain ci biir cerveau bi ñu tegal la lépp lu soxor comme robot man pour man ci sama gàttal li nekk ci yuuru Macky Sall bi ça m'étonnerait que mu nekk loo xam te ne yuur humain la amanaa dañoo rocc yuuram bi opéré ko yokk rocc yuur bi teg fa ay affaire de fer ay affaire de plastique ci biir nga xam te ne du am benn sentiment comme ñun wala mu nekk ci xol bi ñu changé xol bi defal ko plastique nga xam te ne du am même xol ko ñun du am même sensation que ñun parce que Macky Sall mi ma gis je vois pas quelqu'un qui a un cœur humain humanité yërmande pour man amatu ko boo ko gisee moom sax ak lëkk bu ñu toogee nii sax sentiroo ne amour dafay génn boo ko gisee doomam bi sax gisoo ndax sentir mu amour mu fay génn kon kooku koo xam te ne tu ne sens pas l'amour qu'il donne à ses enfants à sa femme kooku comment voulez-vous qu'il vous donne de l'amour vous les 15 millions de Sénégalais c'est pas possible mais c'est vraiment pas possible. Quelqu'un qui donne de l'amour c'est quelqu'un qui a de l'amour à donner il n'en a pas. Léegi nag c'est aux Sénégalais de se dire est-ce qu'on prend notre avenir en main man maam dama bokk ci ñi radical mooy ñu war a ñoo xam te ne il prône pour le boulet mooy dañuy prôner pour ñu génnee Macky Sall ci palais bi am na ñoo xam te ne nee nañ bu ñu génnee Macky Sall ci palais bi armée bi mooy ñëw problème bi c'est pas le peuple au fait le problème qui se pose tey naa leen ko wax le problème c'est pas de bouler Macky Sall le problème qui se pose tey moo nekk ñi nekk ci opposition bi parce qu'on a une opposition qui n'est pas unie pourquoi parce que ñu ci gën a bari dañu dem ci mburux soow bi benn nit moo ci des te dafa ñoo xam te ne ñu ngi ci mburux soow bi de nekk ay opposants de mais tey
bu fi bu ñu bule woon Macky Sall ñoom dañuy ñëw di xëccoo ak président Ousmane Sonko tey Karim Wade mu ngi fële Qatar tey bu ñu bule woon Macky Sall moom tamit day ñëw di xëccoo bool bi ak président Ousmane Sonko mooy le problème qui se pose aujourd'hui ce n'est plus de virer Macky. Le problème qui se pose aujourd'hui, c'est les leaders, comment ils vont se comporter après Macky. C'est ça le problème, c'est ça la question. Quel leader sera à mesure de se dire que on va faire un gouvernement où nous tous on sera là, parce que le Sénégal peut avoir plusieurs dirigeants à condition que nous toog du concerté. te am na ñoo xamante ne ñu mel ni maam dañoo radical on va pas l'accepter parce que bu fekkente ne mburox sooba dañu nar a jël ci gouvernement bu bees bi dugal fa idi bu dàq sàcc maam du ko nangu kon tey ñun suñu problème mooy suñu dirigeant yi bu ñu bulee Macky Sall kan mooy nangu diw jiitu ma topp ci ginnaaw mu nekk le temps qu'on organise une élection parce que armée bi boo leen ko fi wàccee aussi ñoom tamit comme ay mbote ñoom tubaab bi bu ñëwee fële lay tollu naan kaan nii ngeen def comme ay mbote comme li xew Mali dëkk bi du bouger du avancer tubaab bi continuer di profiter tey ñun Afrique dañu am benn problème mooy ñëpp bëgg a jiite population bi ils sont perdus parce que nit bu ñëwee di la wax dëgg nga am Macky Sall bu lay fen danga naan non je prends pas le risque parce que ki may wax dëgg xaw ma ko ki may fen laa xam loolu Afrique rek la am on n'a pas de logique dans notre choix sànq rek laa doon waxtaan sama mbokk ma nekk ne lan moo tax les Sénégalais n'ont pas donné de chance au président Ousmane Sonko certains parce qu'on a eu beaucoup de militants mais on devait avoir plus. Tu sais, c'est difficile de voter pour quelqu'un que tu ne connais pas. Donc, je connais le voleur, je garde le voleur. Lolo, Afrique réclame. Bon, mais maintenant, Moussa Tchela. Donc, quoi, dak, gëjël keneen. Non, ngeen def sen kër yi non. Kër gu nekk boo amee mindaan boo xam te mënul togg da koy dàq jël keneen. Kër gu nekk boo amee mindaan boo xam te day sàcc dañ koy dàq jël keneen. Léegi lu tax en matière de politique de président de la république boo amee président bu lay sàcc ak bu lay fen ak bu lay rey nga am koo xam te ne promettre na la une belle vie mais ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee c'est ce problème là qu'on a nous les Sénégalais tey boo leen di nga problème boobu boo leen ci génnee mooy suivre la logique non plus les sentiments suivre la logique non plus ngay ñaaw njot ci koo xam te ne li xamoo ko donne-lui la chance Macky Sall bu ñu ko joxaloon chance du ñu xam lu muy saf Laye Wade bu ñu ko joxaloon chance du ñu xam lu muy saf léegi lan moo tax ngeen tollu fii ak président Ousmane Sonko vous voulez pas lui donner la chance il faut lui donner la chance il faut lui donner la chance tey vous avez un président les gens vont me dire non c'est pas le moment de bouler c'est le moment de bouler. C'est un président qui a des milices, c'est inadmissible en 2021. ngeen foog ne Macron yab na Sénégalais yab na Français ba wut ay nervi àndal leen nag armée français ñuy tirer ci population bi loolu rek ci xeetu ñàkk fayda la bokk c'est-à-dire admettre concevoir que ton président a des nervis et que tu le laisses au pouvoir ci xeetu ñàkk fayda la bokk. ngeen naan nañ ko joxaat chance dañ joxaat chance pour mu rey leen dañ ko joxaat chance pour mu jëlaat yeneen nerf di leen tirer man je comprends pas comment les Sénégalais comment l'homme noir réfléchit tubaab du may chance un président qui a des nervis tubaab du dem voter koo xam te ne dafa jël ay nervis yi nga affaire nervis ça ne date pas d'aujourd'hui hein même pendant les élections le gars il avait ses nervis qui tapaient sur le peuple. Et il y a eu des connards qui ont été votés pour lui. Mon problème bi dama koy jam mooy ci nervi yi c'est inadmissible
ministre de la justice bu amee audace ba dem ba ci télévision mu ne mbër yi amatuñu liggéey ñoom ñoo doon tiire ci mbedd bi mais ñan lañ doon tiireel ci li mbedd bi xam nga waxu ko sous-entendu que ni mbër yi ñun la doon tiireel ci suñu mbedd ci mbedd bi te pourtant mbër yi ak ñoom seen policiers yi ñoo ànd mais pourquoi mu yab ñu bay dem ba ci télévision tubaab bi duñu fenal di fenal mbër yi yépp mbër yi nag fii laa xamee ne vous êtes les gens les plus cons de la terre yéen ki dafa dem ba France 24 fenal leen moom ñoom ñoo leen jox pistolet ñoom ñoo leen di fay 15 000 francs par jour ba pare mu dem fenal leen fële comme si vous êtes des gangsters parce que vous n'avez rien à manger vous prenez vos pistolets et vous tirez comme ça à tout bout de champ fen sax day correct parce que s'il tire c'est pour une raison mais c'est le ministre de la justice dafa mel ni comme cas au viol bi rek même fen bi sax arrangé ko ba mu xaw a baax sax mënu ko parce que quand tu dis que les gens là les nervis ils partent ils tirent sur les gens parce qu'ils n'ont rien à manger mais ils n'ont pas arraché bu fekkee da ngay rey nit parce que t'as rien à manger c'est pour lui voler quelque chose mais on les a vus ils volaient pas ils étaient avec la police vidéo yaa ngi nii yéen ñoom ñoo nekk waa APR góor yoo xam te ne dañ leen fekkee ci ay kaw jigéen dañ naan non kii du jigéen kii bant la moo nekk ministre de la justice j'ai jamais vu un gouvernement aussi mytho qui ne respecte pas son peuple comme ce gouvernement là te dañu ne ministre de la justice Sénégal da ngeen am problème bu fekkee ne président bi day fen ministre de la justice bi di fen oser trahir di fen kooku moom moo daak fen moom te nag moom buy fen oser trahir moom da ciy làkk français bu leer ministre de la santé quand on te pose la question de viol yow tu réponds de corona man xoolal man gouvernement bi man maa mënul ci ñoom dara et mettre dans ma tête j'arrive pas à mettre dans ma tête moo tax ça fait 2 jours yoo xam te ne déggoo ma sax may live psychologiquement rien que de me réveiller et de savoir que ne président de la République du Sénégal Macky Sall la rek psychologiquement je suis pas bien parce que boo xoolee bande bi gouvernement Macky Sall man je peux comprendre que Macky Sall nul mais boo nulee sax da ngay wut ku la tane ay employé lu la tane pour que nul bi bañ a feeñ góor Macky Sall dama lay jox conseil góor bu ñaawee day wax day dem takk jigéen bu xaw a rafet noonu pour ñu mën a jur ay doom yi rafet yu tane yow da nga nul ba pare dem wut beneen gouvernement bu nul ba ñu bëri paquet tegal leen fii du ci ministre de la santé du ministre de la justice du kenn koo xam te ni mën na di diriger troupeau de moutons sax mënoo leen ko diriger ba mu jag léegi ku mun tey sàmm géttu xar naka lay sàmmee géttu nit loolu moo daal seen gouvernement bi man nag xam nga ñan laa yërëm xale yi nga xam te ne ils ont envie de s'en sortir ñooñu dañ leen di ne bu leen décourager mukk la réussite est au bout de l'effort. La deuxième guerre mondiale a duré 2 ans. Pendant combien de temps le Hitler téye woon France? Ça a duré. Mais ils l'ont combattu, ils ont gagné. Guerre bu nekk du da ngay ñëw rek guerre ko tey mu pare. Non, dafa am étape. tey boo leen xoolee en 2017 bi ñuy xeexal ma Assane Diouf man si laa doon commencé sax di intéressé wul dans la politique sénégalaise ba fu ñu toll nii nga xool le nombre de Sénégalais qui manifestaient y en avait pas beaucoup boo daan def live du doon am sax 50 personnes wala 40 personnes yu lay seetaan mais tey tout le monde s'y intéresse tout le monde s'y intéresse lu tax parce que nit ñi xam nañu l'urgence
c'est le changement. Il faut qu'on change les choses. Et que pour que ça change, il faut que tout le monde s'y mette. Il faut que nous puissions. Il va falloir que vous soyez unis. Manifestation bu amaté, xalé yi nek université. Yen rek ça ne suffit pas. Apparemment vous êtes 100 000. Prochaine manifestation, bu amé xalé yi nek université. Da ngay def ay groupe, bu len defati manifestation ci biir université bi. Da ngeen di tas ci biir école yi nek Sénégal yépp ngeen joxe mot d'ordre. SMS ngeen di yorante. Ngeen à partir de 10 heures ngeen sandi ben xeer wu xalé yépp génn. Jaxasoo ko waa université. Comme ça yéen ñëpp ci biti. Tay révolution bi yéen a ko mëna jàllale. Pourquoi? À l'université, il y a 100 000 étudiants. Boo leen booleeg école bu nekk boo leen rombee université école bu nekk am na 100 élèves école bu nekk am na 100 élèves école bu nekk am na 100 élèves comme yenn saa yi boo leen xeexal policiers yi dañuy bëri te dañ leen lacrymogène rey nañ fi Fallou rey nañ fi Mamadou Diop ils ont tellement tué léegi dañ changer stratégie parce que la stratégie de Fallou ñoom tàmm nañ ko di rey ay xale yi am 20 ans, il y a 21 ans, il y a 17 ans, 18 ans, on va dire qu'ils sont majeurs. Yermande bi du demee non. Mais bés boo leen di manifester ne soyez pas plus tout seul. Allez voir dans les écoles primaires ñi diriger élèves yi école yi da ngay def groupe de 50 dans toutes les écoles da ngeen di jéem a wut plan wu école yi nekk Sénégal yépp. Muy privé muy public parce que même bu nekkee privé yéen ñëpp boo leen nekkee des centaines de personnes yu naan wuu sànni ñaari xeer école libérée duñ jàng dañuy tëj xale ñibbi ngeen fees dell ca mbedd ba wej di nga wej boobu nag ci mbedd bi rek day dugg xola il suffit que école yi nekk Sénégal yépp nekk ci mbedd bi école yi rek laa wax xale yi di wej université bi nekk fii université bi nekk Saint-Louis ñëpp nekk ci mbedd bi 2 jours laa leen may 2 jours xale yi toog ca mbedd ba ñu leen di indil añ ñuy lekk Macky Sall na ne cooc parce que xëy na ñun mag yi kenn duñu déglu parce que duñ ci tiire kenn kuñ ci rey Macky Sall day am problème parce que attendez-vous à ce que Macky Sall vous ramène d'autres nervis te ñaanuñu yàlla nit yi dëkk di fi dee xale ndaw yi kenn du leen infiltrer mënuñu infiltrer xale mënoo infiltrer xale bu am 2 ans ndax mënoo jël xale bu du am 2 ans ne ko reyal beneen xale bu am 2 ans c'est pas possible il pourra pas vous infiltrer vous les enfants léegi nag comme du leen mën a infiltrer te yéen université boo leen di xeex seen bourse yi Macky Sall du leen faale parce que dañuy ñëw di tiiranteex yéen te faut pas que tout le temps ñu rey benn universitaire ba pare yéen am ngeen couloir de la mort ba pare am ngeen lii da ngeen di changer tactique mooy da ngeen naa Macky Sall dernier ultimatum mooy nga jox ñu suñu bourse boo ñu joxulee suñu bourse dañuy génnee école yi nekk ci koñ bi yépp kenn du jàng boo leen mënee dem école américain bi seen doom yi di jàngee boo nekkee des centaines d'élèves dama leen wax rek ay tactique de guerre yoo xam te ne dafa baax te sadique pour dictateur bu mel ni école bi seen jàng yi seen doom yi di jàngee mooy doo leen jàng du comme ñun kenn duñu fay bourse ñun duñu jàng yéen doo leen jàng leen taxaw ci buntu école bi seen doom yi jàngee ngeen yore ay bool wuu ci nga tamay bu bëree seen doom yi kenn du jàng mooy école américain boobu noonu ak école française ñu mooy commencé tànkal seen doom yi jàngee Sénégal forcé nañ ne kon ñun bu ñu bëggee suñu doom yi di continuer di jàng ci dëkk bi il faut que ñu fay bourse xale yi il faut ngeen sadique mais da ngeen changer méthode dafa am ni ñuy changer méthode de guerre parce que méthode bi ngeen def Macky Sall daf ko maîtriser depuis jamono Mamadou Diop depuis jamono Senghor toujours c'est la même méthode mooy c'est au même endroit le élèves yi di jël di sànnante xeer ak policiers yi c'est au même endroit dafa dem nga xam te ne tactique boobu daf ko mokkal léegi il faut ngeen changer stratégie pour Macky Sall mu leen déglu
te yàlla yombalal leen ko da ngeen am masque yi léegi kenn xàmmewul kenn mot d'ordre ba leen ko joxee université vous êtes 100 000 boo leen tasee Médina Plateau un peu partout dem ci école yi wuu xale yëpp génn wej ngeen filmer ko teg ko ci internet bi tubaab bi bu ñu gisee nombre de xale yi te ñun dañoo mun jur mbedd ba yëpp fees del nañu lan moo xew ci dëkk bi even 2 jours bu ñu tegoon xale yi ci mbedd bi xale yi jàng école yëpp ñu teg leen ci mbedd bi benn policier du leen tiire ñu leen indi lekk ne leen toog leen di leen indi añ ne leen toog leen léegi média yëpp parce que kenn mosut a gis xale bu nekk école jardin d'enfants di manifester mosuñu xale bu nekk primaire di manifester ñoom ñëpp bu ñu leen tegoon ci mbedd bi rek laa wax de yoon bi Macky Sall di jaar yëpp pour dem aéroport foofu yëpp ñu ne xale yi toog leen ñu ne ni ngeen lekk ngeen di kii Sénégal dafa tàng xale yi mën nañu fanaan ci mbedd bi ça ne c'est pas gênant léegi opinion internationale déglu leen parce que Macky Sall mi ngeen di wut nii billaahi boo leen ko bàyyee ba béjjën yi gën a rëy doo leen ko àttan man dama leen di wax rek yi nga tàppet bu am pouvoir tàppet boobu c'est le plus dangereux du monde te tey pouvoir bi mu am dites-vous bien que ministre de l'intérieur lakk nañ këram il va pas nous le pardonner Mansour Faye goroom lakk nañ këram Marème Faye Sall lakk nañ këram géttu nagu Mansour Faye il paraît que xale yi jël nañu nag ya séddoo nañ ko Youssou Ndour TFM ba BFM ba taal nañ ka ils vont pas vous pardonner au fait ils vont peser leurs mots maintenant dans les plateaux parce que fii kenn doot ñu waxati lu ñu nakari parce que dañ naan ah attention boo waxee la nakari nañ ñëw taal sa kër wala nañ taal sa oto parce que TFM ñam nañu mais ils sont tellement sournois lu ñu doon def tout haut ils vont le faire tout bas ils vont faire des coups bas tey attendez-vous à ce que Youssou Ndour il va pas se venger en haut mais en bas lay venger wu parce qu'il a là dans la gorge parce que ci élection yi dafa ne woon ku fi génn ñu dóor ko xalaatuloon ne ñun mën nañ ko dóor ba jox ko buuñaa bii dañ ko dóor ba jox koy buuñaa ngeen traumatiser waa TFM ba ñu ngi taxaw naan yii xale yi xeer bi dina ñëw ces gens-là vous les avez traumatisés léegi dorénavant bu ñuy dem di liggéeyi dañu naan kañ la xeer bi di ñëw léegi ñoom Macky Sall xam naa ne ñu mel ni maam ndeysaan Macky Sall ku ñor la tapet bu ñoro la dafa am benn phrase bu mu décrypté ci waxu Macky Sall bi démb clin d'œil lañu doon def ñun ñu nekk ci diaspora bi parce que xam ne ñun ñoo ko gën a bañ mu ne oui avec le Covid ñun nañ doon yónnee mënatuñ ko yónnee daal que ñu moom xam na ñun li ñuy impact bi ñu am ci vie sociale au Sénégalais loolu clin d'œil la mais ba léegi il a là dans sa gorge parce que ñu mel ni maam bu ñu wàccee aéroport dañuy mënate rek yóbbu ñu ca fa ñuy dóor jigéen ya mais il va pas le dire day nekk du ñu caresser au sens du poil le discours de Macky Sall démb bu leen ko dégloo dafa nekkoon koo xam te ne il a là mais il était obligé xam naa danaan xaama signé ba bu ñu egg moom màtt leen genre discours boobu leen génneel man maay toog di ko déglu ba A ba Z yéena ne Macky Sall bàyyi na Macky Sall bu waxee ba nii gémmiñ ko ndaw gi ba màtt tuñ bi mooy bu leen jàppee Macky Sall mu ngi leen di préparer loo xamante ne billaahi di ngeen regretter xam nga nee neen non Macky Sall ba fi jógee dëkk bi day tas boobu sax moo gën parce que tas boobu vous le souffrez maintenant et c'est fini mais li leen Macky Sall di pareel Macky Sall ñam na ay nervi yu dugg ci kër jàmbur di tiire te dara du ko ci fekk amul kenn kuy toog ba di ko manifester amul kenn koy toog bay jooy Macky Sall ñam na yónnee Mamour Baye kër Assane Diouf ñu dem rajaxe kër ga ba pare c'est l'agressé qu'on a mis en prison te kenn waxul Macky Sall ñam na ñëw inventé def histoire am ak président Ousmane Sonko jàllul mais ñam na xam na ay limitam
mais il veut essayer de franchir ses limites parce que Macky Sall xam na bu fi jógee am na lu muy wuyu Macky Sall li mu leen pareel boo leen xoolee ci kanamu Macky Sall bi rek di ngeen xam Macky Sall li mu leen pareel Youssou Ndour li mu leen pareel li mu leen góoxal xam nga ba léegi déggoo leen Youssou Ndour wax parce que dafa góox te ba pare ñun dañu nekk fii ci internet bi fekkee fa ñuy dóoreem Youssou Ndour fa homme battu donc ñun dañu fekk Youssou Ndour am nakar mooy période bi ko jabar ji di dóor ñu yokkal ko ci yeneen nakar dem jël télévision bi dem taal ko te ñun ñoo nekkoon ci internet bi di ko kex-kex yi man sax partagé naa ko homme battu homme battu homme battu quand tu cumules tout ça parce que l'être humain ne reste que humain boo jëlee lii yëpp nga cumuler ko est-ce que vous pensez que Macky Sall dinañu baal ñetta duñu baal dara Antoine Diome bi ñu taal këram Macky Sall du ko wàccee fenn wala na yaakaar ne Macky Sall na ko wàccee billaahi ndax ngeen seen bopp ci élection yi newuñu ko woon mu wàccee premier ministre bi changé ko dafa ne duma ko def Macky Sall ak gémmiñ ku ndaw gi munoo leen muusa ko muusaat ba mu ne leen duma def 3e mandat boo leen ko doon bu leen koy wax ci pet sax du ko mës a génnee ci gémmiñam parce que moom xam na ne 3e mandat ou la mort la devise de Macky Sall 3e mandat ou la mort 3e mandat ou la mort quand tu regardes le visage de Macky Sall ça sent le 3e mandat léegi nag population bi il faut que vous soyez prêts ci nga feem ñu ndaw yi leen maam di jox dangeen koy jël xale yi ba nga mënee jël def ko ci livre bind teg comme nee naa leen prochaine manifestation comme yéen waa université dañ leen di sànni lacrymogène keroog ba xale yi ndaw yi génnee xale yi nekk jardin d'enfants gis nga bi ñu commencé sànni benn lacrymogène bi ñu yuuxoo ci internet bi dañu arrêté parce que xam nañ ne am na ONU ak organisme international yi ñu ci gën a bëri dañu sensible ci cause xale tey pour bañee xeex ay policiers ñu leen di rey ba pare ci biir université bi comme ñoom wut nañu ay nervi yu am ay jaase waa APR pour ñëw di xeex ak yéen kuñ ci fay ñu ci fayu seen bourse parce que waa APR ñoom ñëpp dañu fay seen bourse kuñ ci fayu sa bourse attendez-vous à ce que 90% des universitaires Macky Sall naj seen bourse bi parce que loolu yëpp pour venger wu total bi ñuy taal pour venger wu banque yi ñu taal ak yàq-yàq yi am yëpp il va coincer ça boo leen génnee di manifester xale yi lacrymogène yi leen Macky Sall jëndal moo gën a yées ci lacrymogène yi am sur terre am na lacrymogène yoo xam te ne c'est interdit par l'Union européenne xooleen lacrymogène boobu nga xam te ne bu laalee loxo jàmbur loxo ba dagg ji ngeen lacrymogène bi ni mu def loxo gendarme bi c'est pas du tout normal Macky Sall dafa jël lacrymogène bi gën a bon ci lacrymogène mu jënd ko di leen ko sànni yéen ngeen xool ko ngeen gis ko lim leen jëndal yàlla moo leen woon lim leen jëndal gis ngeen xale bi ñàkk loxoom gis ngeen militaire bi ñàkk loxoom xool leen ñi yàq seen loxo yëpp Sénégal xool leen li Macky Sall yàq yëpp am na benn message bu ma li may xool Touba Ndaw de moom lui il a pas de ni koy wax de amul lu mu war a wax ci live bi moom à part dikk lacrymogène boobu noonu moo tax sama benn xaritu tubaab daf ma ne naa ko yónnee vidéo yi parce que ba léegi kenn amul réflexe jël lacrymogène yooyu noonu ñu jéem koo yóbbu ci ay scientifique pour ñu xool lacrymogène yooyu noonu yan genre lacrymogène la est-ce que c'est autorisé à lancer de tels lacrymogènes pendant des manifs ba léegi xalaatuñ ko man moom jël naa vidéo bi bés bu lacrymogène boobu dalee ci nit ku ma xam nañu def nañu war a def mais il faut pas attendre que ça arrive
parce que Macky Sall il est en guerre avec le peuple yi ngeen char de combat yi mu génnee pour xeex ak yéen loolu ci temps guerre rek laa koy gis guerre kese laa koy gis Macky Sall vous a déclaré la guerre il a acheté des armes pour vous conquérir indirectement yéen a nekk ay terroristes parce que yéen a ko terrorisé ñun ñoo ko terrorisé bokk ñun population sénégalaise man ndax bokk naa ci ñun ñoo ko terrorisé parce que dañ koy wax lu ko métti te mënuñu rendi mënuñu rey il est obligé de nous supporter te dinañu supporter parce que il est obligé lu tax ñu daw lu tax ñu tay la ñu gën a am force depuis 2017 ba 2021 ça fait 4 ans depuis 2027 ba léegi 2017 ba 2021 ça fait 4 ans ñuy xeex Macky Sall 4 ans depuis 4 ans on ne s'est pas laissé faire mais ni ñu commencé ak fu ñu toll nii wane na ñu ngi avancé tey boo xoolee Pastef fa mu nekkoon ba muy door ak fi mu toll nii mu ngi avancé parce que ba muy door maam nekku ci woon keneen ak keneen nekku ci woon mais ñun ñëpp ñu ngi yokk benn par benn mooy tey bépp combat bu ñu entamé on avance même tout doucement on avance mais il faut garantir ce qu'on a actuellement en même temps essayer de le développer. Comment le développer? Avec des stratèges. Macky Sall bu leen ko fi defal stratégie bi nga xamante ne daf ko xamoon avant xeex bi Y'en a marre doon xeex avant oublié du tax ngeen génne fi Macky Sall xeex bi nga xamante ne moom la ñoom Mamadou Diop doon xeex avant Macky Sall dafa étudier xeex boobu noonu xam nga lu jaaxal Macky Sall xeex bi dafa am ñeneen ñu ci yokku tey ñu mel ni man maîtriser wuñu ak keneen maîtriser wuñu parce que dañu indi ay méthodes yu bees méthode yu bees yi mooy bu ñuy dem ci kanam ñu xam ne bu ñu jaaree fii police dañuy rey ñu dem wuti ji seen kër yi te bëri ko géejuwaay yëpp laa wax xale yi nekk géejuwaay yëpp école yi yëpp yi nekk géejuwaay yëpp bu ñu demoon kër Aliou Sall kenn du leen rey dofuñu sax bay tiire ci élève géejuwaay xale yi nekk ci école yi yëpp géejuwaay bu ñu demoon ci kër jubal kër Aliou Sall ak lycée Limamoulaye ak CSPA école privée catholique ñëpp ña fa nekk yëpp bu ñu regroupé woon élèves yooyu yëpp dem kër Aliou Sall xoolal l'affaire est clos waxuma 10 personnes dem fa 20 personnes dem fa de parce que boo yoree balle pistolet ñoom ils sont limités en cartouche donc mënuñu fay reyandoo lu mat 100 personnes il faut ñuy def cartouche yi donc bu ñu reyee quelques personnes aussi y aura d'autres qui vont avancer donc école yi nekk Sénégal yëpp bu ñu mobiliser dem géejuwaay yëpp laa wax bu ñu mobiliser dem ci CSPA bi mooy kër Aliou Sall en une fraction de seconde rajaxe ngeen ko te dara du yëngu mais il faut oser le faire tey il faut ngeen am ay cible saay bu Macky Sall defee benn bêtise nii ngeen ne ko xaaral suba dinañ ñëw bés bu nit yi jógee di xeex seen ak seen yelleef dafa war a am benn groupe boo xamante ne on les appelle des casseurs ñoom ñooy dem ñu kase boo leen toogee ji banque parce que ñam naa ko neex na amul fenn xam nga semaine bii ñu bari nañ am lu ñu lekk parce que am na journée gratuite chez Auchan boo leen ñàkkaatee loo leen lekk aussi journée gratuite chez Auchan dafa neex de journée gratuite chez Auchan ak moo neex parce que loolu da ngeen koy dóor 1000 mooy étudiants yi vous êtes 1000 étudiants bu leen Macky Sall fayulee seen bourse ngeen dem ca cantine scolaire bi kenn jox leen ngeen lekk maam li ci des yéen a koy méttali seen bopp parce que barke Dembo Jaay won nañ leen naka la ñuy daajee Auchan pour lekk gratuit parce que gis nañ ko ci internet bi gis nañ ko ci télé bi gis nañ xale ni ñuy def boo xiifee xam nga nooy duggee Auchan maire yi ñëpp a kontaan tout le monde maire yi ñëpp a kontaan
oui content ma gis taalibe yi sax dañoo kontaan c'était gratuit mais vraiment gratuit man j'étais vraiment dans le move moo tax bi ñu ne affaire yi sedd na ngeen baal ma de sama yaram bi yëpp a dee parce que j'étais tellement dans le move dama mel ni ne dañoo dem defi ji coupe du monde jëm quart de finale xam nga coupe du monde bi Sénégal demee woon ba quart de finale fa lañu yem te j'attendais la finale avec impatience newoon naa ni bu ñuy yegg ca palais ba may rey nag mais ba ñu ñëwee quart de finale dama toog mu ne man lan moo tax Sénégal saa bu ñu demee ci match ba war a dem bu ñu demee coupe du monde ba war a gagner coupe bi quart de finale la ñu yem quart de finale léegi nag xale yem ngeen quart de finale prochaine bi xaw ma coupe d'Afrique lay doon xaw ma fexe leen ma ngeen non mais avec daf tellement bon ma gisee xale yi di sànni safara bi ci kaw policier yi xale yi di toroxal nervi yi ma ne wuu allez ñu ngi jege palais bi c'était trop bon yenn saa yi dama naan est-ce que nekk moon di rêver jékki-jékki ñuy président Ousmane Sonko génn dama ci kontaan naa la fekk mu génn mais bu ma sañoon génn bi day àndaleeg farine bi ñu génnee ci palais bi ñaari affaire ci la doon gën a neex konoon dama préparé woon ne farine bu ñu ko doon bulee ci palais bi nag laay rey invité sama copine yépp ñu def fi benn brunch bu neex loolu laa préparé woon wax naa gars yi de mu ne Macky buy génn ci palais bi keñ moom maam day jël retraite live rey nag saraxel ko affaire bi gii j'étais tellement dans le move dama xool di wër ay live pour xool est-ce que gars yi ngi jegee palais bi ñu nee Sonadis ba Auchan ba nekk Dakar taal nañ ko ma ne yii on est à 2 pas parce que Auchan bi bu nekkee ci côté port bi mu ne on est à 2 pas dama doon karamte sax paa yi ma ne xale bi ñu ne huu farine di daw may nekk di wër bu ñu nee palais bi nekk fële na le pëpp ngi taal nañ ko may doon ne yàlla na ci Macky Sall nekk comme ça ñoom jàmm nekk di saa waay néew ñu fa non Macky Sall yaa nekk nit ku gën a lëj si àdduna xam na war nañ la ko wala waxuñu la ko mais ci ñi ma xam yëpp président yi ma xam yëpp sur terre mais yaa ci gën a lëjle tapet yi ma xam ci àdduna yëpp yaa ci gën a lëjle Macky Sall ngir yàlla ak yonent bi pour ma santé bokk man sama confort Macky Sall billaay boo démissionné woon ah mun naa la wax ne jour férié jour bi ngay démissionné jour férié lay doon Sénégal jour férié donc sama gars waxtaan bi neex na trop mais le gars il est toujours dans le palais Macky ngi toujours dans le palais man je m'étais dit lenn rek laa naroon namm ci famille bi mooy dootuñu amati lëg bu ñuy lëmbalal loolu rek muy naan ay waay lëg de moom kay xaw ma fan lañ koy gisee te ba mu ñuy lëmbalal nekkate woo non c'était une fausse alerte mais ce sera une autre fois ce sera une autre fois parce que non j'avais déjà fait le film bi ma yoo xalaat def ko nii def leen jox naa leen façon position bu nekk pour ngeen bulee ne leen xale yi ci kanam jigéen ñi ci digg bi góor yi ci ginnaaw ngeen leen bulee façon recette bu nekk jox naa ko xale yi man pour man recette yi bu ñu ko appliqué y a pas raison le gars il va partir non mu ngi fi mais nag Macky Sall ba mu màttee làmmiñ boobu noonu la comprendre lépp non ça ira il faut pas s'arrêter là on a gagné parce que président Ousmane Sonko génn na ñi ci des il faudra qu'on se batte pour que ñoom ñu génn donc ce serait lâche de se dire non on arrête là alors que Guy Marius Sagna mu ngi ci prison bi Assane Diouf mu ngi ci prison bi ay coordinateur Pastef ñu ngi ci prison bi on n'a pas le droit de s'arrêter tey arrêter combat bi fii c'est vraiment être lâche parce que àndandox ay nit ba ñu jàpp leen ci kaso bi nga dem toog fële ça ne se fait pas donc il faut continuer ce combat à savoir que tamit am na ñoo xamante ne tey dañu handicapé ci lii xew ñi perte seen loxo ñooñu ñëpp tey il va falloir qu'on se batte pour que un jour on les indemnise parce que état Sénégal moo tax ñu yàq seen loxo ñi nga xamante ne dañu gaañu aussi
normalement seen famille bu nekkoonte ne état Sénégal état bu normal la seen famille dañ leen war a indemniser parce que policiers yi ñoo leen rey mais ce combat boobu d'indemniser les gens de mettre les gens dans la sécurité c'est à nous de se battre pour que nit yi mun a am sécurité nit yi mun a am justice équitable pour que mu mun a am égalité des chances et pour que ça se passe amul benn combat boo xam te ne du jour au lendemain même le droit de vote des femmes les gens se sont battus pendant longtemps pour que les femmes puissent voter le droit de vote des noirs il a fallu longtemps pour qu'on puisse avoir le droit de voter l'abolition de l'esclavage pareil ça a duré des siècles l'esclavage balaa ñu koy abolir mais bu amuloon ñu tenace pour que combat boobu mu arrêté konoon esclavage day continuer ba léegi un combat n'est jamais 2 ou 3 jours non un combat ça peut durer 1 an 2 ans 3 ans 10 ans même toute une vie il y a des gens qui ont combattu toute une vie au moment où ñuy gagné ci lañu gaañu lañu génn àdduna là on a trouvé une recette mais vraiment une recette miraculeuse parce que ji nga tey Sénégal boo leen taalee këru politiciens yëpp yi nekk Sénégal yi leen sàcc laa wax ñi nga xam te dañu utiliser l'argent du contribuable ñoom seen bopp dañuy dem démissionnel seen bopp parce que leurs familles vont être en danger léegi nga gisee ñu commencé daw ça aussi c'est une bonne méthode parce que ku ci xam ne buñ la falee ñu taal sa kër wala ñu toroxal sa askan di nga def marche arrière loolu tamit c'est une bonne recette parce qu'à la guerre comme à la guerre sama gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax soxna Oumy Malaysia sa tàggaya voilà le combat continue faut pas se décourager faut pas lâcher l'affaire comme ni ko ñaggi di waxee il faut tenir bon ivoirien yi nee nañ découragement n'est pas ivoirien ñun tamit on doit dire découragement n'est pas sénégalais on a gagné parce que Khalifa Sall ñaata at la ko Macky Sall tëj parce que Macky Sall bu ŋànkee opposant du ko bàyyi mais bii mu laal patate chaude bi mu laal mosul la demee nii ñu lay wax Macky Sall Sonko kenn du ko laal ñu ne Macky Sall ki nga jàpp mu nekk Guy Marius Sagna benn phrase rek moo ma marqué ci Guy Marius Sagna parce que biñ ko newee li ngay def lan moo tax nga koy def mu ne même si Macky Sall était dans la même galère que nous je n'allais pas le laisser tomber mooy ki nga jël di ko toroxal ci sa kaso bi muy Guy Marius Sagna kooku ndeysaan bu la gisoon nga xiif sa dalay may nga lekk nit nag foofu lañu utante c'est une phrase boo xamante ne ça me marque sur Guy bi ñu ma ko waxee ça m'a touché et quand on lui a dit pourquoi tu fais ça mu ne Jésus s'est donné sa vie pour nous pourquoi on ne donnerait pas notre vie pour les autres bu dee maam tëj nga ko ci kaso bi sax maam dafa rëy làmmiñ maam day wax ay gros mots maam xëy na am na yoo xam te ni kenn du ko wax maam da koy wax peut-être t'as tes raisons mais Macky Sall Guy Marius Sagna ne t'a jamais dépassé un gros mot jamais au plus grand jamais day xeex ak ak les femmes dans le respect am na yoo xamante ne du dëgg te du yoon aussi Macky Sall xoolaatal li ngay def Assane Diouf bi nga jàpp bi yoon saagawu la waxu la defu la cette fois-ci yaa tooñ Assane Diouf il a même pas dit un seul gros mot mais vraiment pas dit un seul gros mot te là j'ai entendu des chefs religieux négocier la sortie du président Ousmane Sonko yeneen prisonniers yi nekk ci prison bi les 800 personnes séquestrées par Macky Sall c'est 800
électeurs du président Ousmane Sonko. 800 personnes dans un électorat, c'est énorme. Macky Sall bàyyil doomu jàmbur yi ñuy bi yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm sëñ Modou nam naa la.